papa ton nak man ñew na nga jappalé doomu kaw la amul ben problème inshallah fait di passé nga ñew duggal sama la ci projet bi so bi yalla la gel mom isuma ci ben gaay bëgg nga inshallah merci beaucoup man mi ñul ñu la ñu jambi duma xisa man mi ñul ñu la ñu jambi duma xisa am na ñu wéx ñu bëgg ñu man ma xisa ubil kamil bi dal ko binde li nga ñulé or bu ñul bi ni mu ñulé li nga ñulé man mi ñul ñu la yu ka bëgg man mi ñul ñu la yu asam man mi amna ñu wéx ñu bëgg ñu man ma xisa ubi kamil bi dalen ko bindé ni nga ñulé or bu ñul bi ni mu ñulé ni nga ñulé asaman mu ëmb yër ma dé tam bala mo yabbi xewal gi ci kam dina dal man mi ñul ñu la yu jambi duma xisa am na ñu wéx ñu bëgg ñu man ma xisa ma xama ni tuwe dina feñ ci kuñu bu ñu yakkom ci dana ñëw wo man mi ñul ñu la yu jambi duma xisa kamil bi dalen ko binde ni nga ñule Hello.